moom war naa daal di jot nag. waaw pare mu ngi ne di ma xool ne moom weer. nga yow lii yëpp yaa ñu ko yóbbee. ay ca. ay. nga koor gi yóbbu na ma de. wala lii rek. sama faar yaa ngi mel ni ñëw. lii. soxna si Diouf. soxna si Diouf. naam ni jaay. ah yow fu kii bi toll fu ma ko si toll yow. yow laa doon xaar nga ñëw nii. man kay léegi laa. pare na kay xam ni ko ñu ndogu. day nekk ci kër gi di nelaw rek. ah waaye kay na toog di ñëw waay. xiif naa lool sax. tey kay moom moom. kay yow laa doon xaar. ay Abdou. Abdou de mu ngi woon fii. bu génnee it soriwul de. ana mama moom. mama. naam. ah waaw. ñëwal waaw sa santam copain bi ngay sant. Diouf laa bëgg di jékki ci kër gi. waaye yow maman yow candidat bi fu mu ah déedéet maman lii moom soo ko amatee moom danga may signaler danga may wax ne am na ku war a ñëw ci kër gi ñu sóoraale yi arrangé wu ma Abdou. kon Abdou dafa génn. kon de daa génn xam naa war na sori. ah déet Abdou moom waaw xaar ma tibbal ko. Abdou ah yow. xaar ma tibbal ko. salaamaaleykum. ah ja xaaruñu la de xaaruñu la de waaw yow. waaw bàyyi rek ma tëb. waaw ñu ngi fii gën a bàyyi fan la. beneen saa Abdou kon yow vampire bi nga andi sama kër gi. ñëw leen. dëmm bii nga andi sama kër gi doomeram gii nii. subi sa place gi toog leen yéen. na la leer sama bopp dugg sama dugal fii kër Baye Fall la gars yi xam benn instant. salaamaaleykum. ni jaay looy def nii. dogal leen. doomeram bi lekkul fii sama ndax. ni jaay nag bàyyi li ngay def doo teg bool bi di lekk. ceeb bi dama koy xaaj. tegal bool bi. waaw lu tax muy dend ak man sax. yow dama la nuyu yow da ngaa réew. ah. tegal bool bi nag nit ñi lekk. looy def nii. boo ñëwee sa temps ni ngeen lekk fii kër Baye Fall la. xaar leen rek xaar leen rek. bon dama maa commandé woon sama. salaamaaleykum. maaleykum salaam. salaam. yaa naa leen di ana waa kër gi. amul daayra de amul daayra de. am jaay ba. koo soxla woon. alhamdulilah ah man de dama doon romb fii rek ndeysaan. waaw. daal di jaar fii rek waxtu ndogu jot ma ne. ñëw waxtu bi waxtu si ñëw toog. heure bi sax jotagul. kër Baye Fall la yow toogal lekk. jël sa temps après ñu xaar. yow ngay am. fii xool. ni jaay looy def nii. keneen ku war a ñëwaat a ñëw fii moom kër Baye Fall la amul. ndogu jotagul. ah sëñ bi. aleykum salaam. da ngeen def. Fussi nii. kii si yow jubóowuñ dara benn jubóowuñ dara. maanaam suñ jiwoo yaa xam. toogal ñu dogu. te nga toog ñu xew. ni jaay ubbi. xanaa waxoon julli tey moo kam xam xool loolu. toogal ñu dogu yow. koy wundu yoo xamante ni damaa mënul ñëm lenn man. yow dafa ma toog yow yow la kan te ñu. ñoom mooy naan nga téye sa làmmiñ bi de yow. nit ay kàddu day rafet waaw toogal bu baax ma. boo nee ma defarul rek day ñaaw. yow sa socc bi. toogal ñu dogu ni jaay li ngay def. toogal bu baax borom kër du def. toogal bu baax ma toog mooy. tamit nag da ngeen a mën dox. tëral koo soxla woon. bu lekk bu pare lekk bu dog ko. man ta soxla yi bool gi nëbbu na sama soxla. toogal fii liggéey sama soxla. yéen def leen nag combat bi tàmbaleegul. def leen nag combat bi tàmbaleegul. waaye yow kan nga soxla woon. ma ne ku ma mëntoon soxla it bàyyi naa ko lii laa soxla léegi. waaw jaay nag tegal bool bi ñu dogu. ma ne nga. borom kër du def lii. xoolal loxo vampire bii ma ne yow nii lay def ak yow. da nga ma. tegal bool bi nag ñu dogu. mën ngaa dikk loolu mën a dikk. garaawul su dee lii da nga ni jox ma foofu fudd Abdou. su dee ngi nii. Abdou xaaral sama loxo bu ko def rek du ma arrangé. ni jaay looy def nii yow. Naatu yaayu Abdou mi ci kër